الحمد لله الكريم سلمنا على ثقادي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على ثقادي بفروض وسنن. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara ka balu ak bu baax ñaan kat yi fekk leen ci jàmm ñaan teraangay weer wi yàlla buñ ci kenn ëppale am na sunu boom nattil na ko sawarloo sunuy cëri ci jaamu yàlla defal nu itam ak njub noo ngi leen di nuyu bu baax baax di leen ziara fas yéene ànd ak Asna Khadim del si ci waxtaan yi ñuy rotal di ko jot li mbokki taalibe yi ne ko waxtaanu fàttalee rek bëgg ñëpp jariñu ci yiwu rëy wi nga xam ne njariñam kenn xamul fu mu yam bu julli ñëpp kenn ku ne wooroon ni la suñu borom digalee nga woore lu tax ñu mën a jeexal yiwu Ramadan yàlla bari le moo tax di weeru rëy itam daraja ndax kenn ku ne li ngay natt di ko def tatawaa ci sa xelum bopp sa xam-xamu bopp lu baax la sax waaye gën na caa gaawee rek li nga xam si moom yàllaa ko digle moom te lii fi mu ne moom yàllaa ko digle mu nekk xeetu jaamu yàlla goo xam si dajale na jullit ñëpp nag. doomu aadama nag moom dañ koo bind ci fàtte moo tax insaan la tudd moo tax fàttali nekk lu baax ci moom lool wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin fàttali kon mënta ñàkk ndax lépp lu ñu waxoon doomu aadama bi rek ba mu xamoon ko bu yàggee tuuti ci jamono rek mën na koo fàtte ba mu tàyyeelaat ci waaye kon buñ ciy jaar di ci jaaraat di rotal waxi nit yàlla yi nit ñu baax ñi di rotal wax yéen saa salaam rotal waxi sëñ bi danañu yokkaat Pastef ak takku ak dogu ngir fas yéene daal bañ a neenal weer benn yoon rek mooy faaw sax ceeg ni suñu borom bëgg ku ni saxe ba buy dem faw rek yóbbaaleel mu aw yow suñ ci waa boo xoolee weer wi dafa rëyoon ci moom lañ mës a digg mu wax weer wi loo xam ne kenn mës koo wax ni que inni uhibbuka hubbu zaati yaa amali wa kun habibiya yawmal hawli wal kamadi inni uhibbuka hubba zaati moom weeru ko suy wax ak moom sëñ bi day mel ni koy def jëmm di ko melaw gan yaa xayra dayfin yaa sal bu saaraati bu koy woo yaa unni daale mel ni kuy woo nit rek di ko wax ni ko moom du caagi ne njariñ lu yaali sunu borom def ci yow sax wala rëy gim la réyal tànn gim la tànn ci biiru weer yi wàcc gi muy wàcc ci alxuraan yooyu yëpp sopp naa la ngir yooyu waaye dëgg dama laa sopp jëmm mooy nga xam ne sopp gi moom dama laa maanaam jëmmi weeru koor ci moom yow laa sopp daanaka itam bindam soo ci demee moom suñ moo xam nga li suñu borom màggal yëpp moom da koo màggal daanaka day tegtalee liy tax a jariñu ci weeru koor moo tax am na ay wasaaya ay ndénkaane yoo xam ne ay nasiha la yu suñ bi defoon jagleel ko weeru koor ni ki noonu nag bind na ci téere yëpp waaye luñ ci wër rek dañuy daal di dellu ne koor daal li tax mu gànjaru ci doomu aadama bi mooy juróom-ñaari cëram moo tax ñu doore woon ci cëri doomu aadama yi nga xam ne noo mën a reyal jëfam baa ñu tuutal ko ndax yonent saa sallam dafa waxoon ne sunu borom amul soxla ci koor koo xam ni teetul ay tere yiñ tere teetu ko kon xam kooku moom day sonn rek ci woor gi waaye du ci tonaw moo tax mu mel ne siñ moom doon wattul ak mooy ana génn benn laabiri goo xam da cee wax ni i'lamu anna al ma'asiya manhiyatun fi kulli shahrin wa wuqida nahyu fi shahri ramadan wa an ba'di al ulama ana yawm al qiyamati yu'ta fihi bi abdin wal malaikatu yadribunahu fa yata'allaqu bin nabi sallallahu alayhi wa sallam fa yaqul madha aznabahu fa yaqulun adraka shahr ramadan fa asa allah fihi fa yuridu nabi sallallahu alayhi wa sallam an yasfa'a fihi fa qila lahu ya muhammad inna qasmahu ramadanu fa yaqulu nabi sallallahu alayhi wa sallam anna bari'un mimman qasmahu ramadan ñuy wax ni mooy dañ koo tere sëñ bi ñu jot lii mooy dañ koo tere ci wépp weer waaye dañ koo fetle ci weeru koor ndax jëlee nañ leen ci waroom xam-xam yi ñu wax ne yawmal xiyaam ab jaam daan gis malaaka yi di ko dàq di duma ko dóor dooyu métti mu laxasu yonent sallallahu alayhi wasallam ne ana lu mu def neen dafa fekke weeru koor sàggan ba mooy ci yonent sallallahu alayhi wasallam bëgg koo ràmmu ñu mel ne day am lu xaatif bu ñëw ni ko kooku de yonent bi kooku dafa toroxal weeru koor dafa toroxal weeru koor yonent sallallahu alayhi wasallam daan man de képp kuy toroxal weeru koor dañ naa ci yow nga gisaat tam wa hokkiya
ana majusiyan ra'a ibnan lahu yaakulu fi nahaari ramadan bi hadratil muslimin fa darabahu wa qaal lima la xafista xurmatal muslimin fi ramadan fa maata fi dalika al usbuuci fa ra'ahu aalimu lbaladi fi nawmi wa huwa fi ljanna wa qaal alasta kunta majusiyan qaala bala walakin lama xadarat wafaati akramani llahu bil islam li ixtiraami sahr ramadan itam net nañ ne benn majoos dafa gis doomam di lekk ci bëccëgu weeru koor ci kanamu jullit ñi mu duma ko ne ko lu tax sàmmoo ormay jullit ñi ci weeru koor moom jullit boobu nag moo faatu ci ayu bis boobu benn borom xam mag bu dëkk ba gis ko ci biiri nelaw ci biir àjjana mu laaj ko ni ko yow xanaa da nga nekkoon am majus mu ne ko kay moom laa woon waaye bi sama faatu teewee rek sunu borom dafa ma teralee ma dugg ci lislaam ma wax ñaari baati seede yi ngir teral gi ma teraloon weeru koor. Jëlewaat nañ itam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ni bunti asamaan yi ak bunti àjjana yi dañ leen di ibbi guddi gi njëkk ci weeru koor mooy weeru feeñe rek te deesu leen tëjati mukk lu dul guddi gu mujj ga. amul benn jaam boo xam ni di nga julli ci guddi lu dul dañ laa bindal bépp sujjóot boo ci sujjóot junni ak juróom-ñaar téeméeri yiw tabaxal la kër ci àjjana koo xam si yaaxoot lañ koy tabaxee kër ga dana am junniy bunt bu ci nekk daanaka poto yo or lay doon koo xam si dañ koy xooge ak yaaxut waaw mu ni génn guddi bu doomu aadama bi wooree bis bi njëkk ci weeru koor rek sunu borom jéggal ko ay bakkaaram ba keroog nag bis bu mujj ci weeru koor su ko defee loolu mooy doon kafaaram te sunu borom dana ko defal bépp bis boo xam si woor na rek njënd ci àjjana boo xam si junni bunt lay am ci wurus dana ko jéggal itam dana koy jéggulul juróom-ñaar fukki junni malaaka yoo xam si dañuy sax di ko jéggulul ci bëccëg gi doore rek ba keroog asamaan si lëndam te bépp sujjóot boo xam si sujjóot na ko ci guddi wala bëccëg daanaka sunu borom dana ko ci saxalal garab goo xam si yaatu goo xam si nit mën na cee dox junni at te téeméeri at te du génn ker ga waaw Sëñ Tuubaa moo nu ko jotlee hadis boobu moo tolloog yéen saa sallam wax ne abaabu samaa'i wa abaabul jannati tuftahu li awwali laylati min ramadan fala tughlaqu ila axiri laylati minhu wa laysa abdun yusalla fi laylatin minhu illa kutiba lahu bi kulli sajdatin alfu wa sab'ami'ata xasana wa buniya lahu baytu fi janna ba hadis bi àgg Sëñ Tuubaa ñu ko jotlee kon ginnaaw mbir mi nii la rëyee liñ ko war a xañ kon la ñuy fexe rek ba teet ko doomu aadama bu fa fexe ba teet ay cëram rek ndax ñooy ay dëkkaaleem yi ko gën a jege ndax fu mu dem yóbbaale leen waaye su fexee ban sell mu tàggatu moom ba xel mi contrôlé mboolem cër yi mu daal di tonaw moo tax tey nañ jël benn ci cër yooyu muy gémmiñ nga xam ni warees na koo sàmm ba lu xaraam du ci dugg ni ki sàngara wala lu yàlla gërëmul ba ci am tux ak mboolem yi wattaliko loo doomu aadama yëpp rek ndax doomu aadama bu dee roogi set na dëgg-dëgg sax du soxla woo tux wala yooyu ay tux ak yenn yi jëfandikoo yi bu dee roogi set na du ko soxla woo te loolu seetkat yëpp damay bañ mu jël sax waxtaan wi waaye seet nañ ba xam ni lu mën a dugal zulmaani yàlla ci xolu doomu aadama bi mooy day jafe ak leer tàbbi ca waaw ñu koy defar bëgguñu lislaam nañ ñuy julli ñi fexe ban sàggan rek yahud yi koy defar kon fexe bay lekk lu lew ndax insa sa wax ne inna allaha tayyibun la yaqbalu ila tayyiba waxatam wa inna allaha taala amara almuminina bima amara bihi almursalin fa qaal ya ayuha rasulu kullu min at-tayyibati wa amalu saaliha waaw mel ne kon ni mu defee mu xaarana ci lekk lu lew ak jëf lu baax dafa mel ne nit ki lu mu lekk rek loolu lay xel may dem ci lu ndax dañi yaa saaxi kul ma shi'ta taf'alu mislahu wa qalilan ma shi'ta maanaam lekkal lu la neex waaye lu mel ne la nga lekk rek ngay jëf day mel ne sunu borom moom day bañ biir fees dell ak lu xaraam ba noppi ngay jaam yàlla mu koy nangu moom sunu borom yéen saa salaam ne du ko def
day daal di bañ te lépp lu doomu aadama di dugal ci biiram war na koo daal di seet bu baax a baax ndax wax na ni képp koo xam si dafa lekk riba wala mu lekk lu lewul wala mu lekk lu yàlla tere ñeent fukki guddi mën na koo toog loolay doog a seey ci moom te itam wax na ni bépp yax wala yuq wala lu sax ci yaramu doomu aadama loo xam si lu xaraam la yowmal xiyaam bu nit ki texe woon sax daañ yebal sawara mu ñëw lakk foofa ba mu doog a dugg sawara fóot moom ñuy wax noonu wa nasaana maa fi sudurihim min ghillin loolu nañ am fóot la wala kenn dugg àjjana jëf yooyu nga xam sunu boom da koy jëflante ak doomu aadama yi ngir am na loo xam si lu lewul du duggaale biir àjjana kon noonu la lekk lu lewul mel moo tax gimiñ li nga ciy jàlle muy dem muy jaar ci sa dënn di àgg ci sa biir na nekk lu leew rek loo fàggu ndax nee nañu sax doomu aadama bari waa na ci bàkkaar yoo xam si fàggu lu leew dunde ko moo koy far ay xeetu bàkkaar yoo xam si bu ko nit ki defee su xelam delsiwu sax ci tuub ko waaye su fexee ba fàggu lu leew lekk ko rek ndax fàggu lu leew sunu borom da ko def muy ak jaamu yàlla ci ab jullit kon sunu borom dafa soññee woon ci lekk lu lew ngir mën a jëf lu baax ba mu ko waxee na Yonent saa salaam daal di fàttali benn waa joo xam ne dafa yàggoon ab tukki lool dem ba sonn nag lool ci tukki bi di ñaan sunu borom moo tax mu ni bari waa na jaam boo xam ne dana yàgg ci ab tukki sonn ca lool tàll ay loxoom di ñaan borom di ko wax yaa rabbi fekk lam lekk daganul lam naan daganul lam sol daganul xam la ko war lépp lu araam la kooku ana la ko yàlla di nangool ana nan la ko yàlla di nangole gis ngeen jàmbaari lislaam ji ñu doon fàttali ko rek muy Cheikh Souhaïbou Mbacké gis ngeen ñi ci nettali nii mas naa am rek koo xam si daf koo daal di defar la woon ab laax kooko yokk sànqal sax ba mu ko lekkee rek daat koy wàcc ci saase rek koy wooni ko xanaa da ngaa rax li ma la joxoon mu ne ko waaw man maa gis ni doyul woon li nga ma jox mun ko fu ma lekkee lu daganul rek noonu la may def ci man dama koy daal di wàcc nga xam ne nit dana àgg ci sàmm ba buñ ko indilee aw ñam sax ñam wi day daal di maanaam xelam lisaanu xaal da koy daal di wax ne ñam wi daganul wax ne subha waxuma xaraam waaye subha rek dañ koy wattandikuloo nit mooy lum la leerul ni xaraam na wala dagan na kon bokk na ci lii tax ñuy nangu jaamu yàlla nit ki mu leer ko ne tey jii lii mu dundee lu ko lew la du ko liggéey ba mu lew bi ci des tam li ngay dundee li lew rek itam nga mën a jëfal yàlla mu nangu ko li nga xam si tey jii hadiya ngay fexe ba muy lew di fexe ba li ngay dundale sa njaboot na lew hadiya ji ngay joxe na lew li ngay sol na lew si lépp na lew su ko defee moom sunu borom day daal di bég ci jooju jëm ndax sàmmante nag àqi sunu borom ci jëfandikoom ci lekkam ci naanam waxuñu sax yi nga xam si moom sunu borom daf ko xaraamal moom ab jullit waru koo jëfandiku ndax lu mel ne sàngara moom nga nekk ab jullit di ko naan sa xel dal ci na nga xam ni lëndëm gu sa ruugi lëndëm rek la waaye bu ruugi amee ay tomb ci leer day bañ loolu bari waa na koo xam si tey su juumoon rek xamul ni sax sàngara ba naan ko dana jooy xol ba dana fudd bu sañoon yàlla du ko natt ci loolu waaye da ngay gis tey jii nit xam ne moom lii moom la mën koo jël di tudd ab jullit naan ko ba noppi xelam man caa dal am ci ñoo xam si tamit xeeti ndawal yi dafa am suñu borom tere yim tere yëpp tamit science dem na ba xam ne dafa am zulmaaniye ku ci nekk day tayooloo nit ki seen graisse lu diis la seenu deret noonu seen ndawal noonu mu tere ko ab jullit ndax jullit moom bëgguñu luy lëndëmal ab xolam moo tax mu indi ñi ci lu ñuy jëfandikoo samaaniyata azwaajin ci minal anaam nga xam ne xar gëléem nag ak bëy yooyu moom nga xam ne ñun moom la ñu inxiraan sunu borom daganal na ko tax xool na ni tam seen ndawal neex na te kii na jàppandi ñu itam ci yeneen xeet yi ñuy suqi nga xam ne moom dañ leen di jëfandikoo nga xam daal kon lépp lu nu xaraamal rek wuutal nañu ko ak lu dagan te yu dagan yi yoonu àgg ci yoonu dem àjjana la maanaam yu dagan yi ndax sëñ bi dafa bind ni hal anta tansi man xabaabil baa'ihi xataa taxuuda abxurul qabaa'ihi wa ja'alal baa'iha qaa'idan ila jannatihi allati xawat kulli ilah wa ja'alal baa'iha
qaidan ila jannatihi allati hawat kulli ila ndax da ngay kii ay jégul di nga xam ne ba wooy dagadi ni sama bakkan mi mel si min ndax da ngay mooy sunu borom mi nga xam ne moo lay xéewale yu dagan ci yu dagan nga mooy ko ci yu xaraam yow ba xuus si géej gi alkande te mu defal yu dagan yi ñuy womat jëme ci àjjana fi mu toll nii yu dagan yi nii lekk lu dagan te lew doy yóbbuwaate àjjana bari waa na koo xam si yomal xiyam ci loolu la ko sunu borom di àttee rek mu mucc mooy da koo seet waaye biiram bi lu mu ci mës a dugal rek moo ko liggéey ci ñaq ba mu leew ko wala ñu may ko ndax mbir li tax mu leew la mooy te ko moom taklifan may la ko wala ngeen yooloo nga liggéeyal ko mu fay la ko wala yooyu loolu rek mooy tax mu dagan wala nga donn ko waaw waaye tey jii loo xam si da nga koo fekk fii rek gisoo ko moom rek nga jël ko wala nga nax nit ba kii ko yooyu yëpp képp ko xam si sa liggéey loolu la woon jéem koo bàyyi nga génn ca ndax sunu borom loolu da koy xisaab lekk lu lekk riba lim ci déele alladina lim déele ci riba nga xam ne lu metti la ci sootu Baqara teewluma aaya bi dëgg-dëgg waaye kon nga xam ne da koo tere moog lekk alali jirim ak lekk alali nit ci lu dul teey ak bakkanam moo xam da nga ko ëpp doole jël ko nag wala nga xamal ko lu ñaaw chantage ko fi mu toll chantage noonu la xaraamee itam loo ci jëlee daganu la yooyu yëpp kon jullit da koo war a teet ngir mën a góob ci ngëneeli Ramadan kon tey loolu moo doon waxtaan wi ne àndoon ak yéen seenub donga Moussa Gueye ak waa Asna Khadim incha allah ba beneen yoon rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wa takfini jumlata ma a'uuzu minhu sari'an bika ya mu'iizu فلجمعا بيني هنا وبين ما يسوقني إليك حيث علما وكلما عنك يعوق يا بديع فتفرقا بيني وبينه صريع